صلاة الذي في كل زار وفي سفر هماني على ماء ما لم سوى سفر فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لي جاد بنياني نفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة وتسليم مع البدر سرمدا على من بمسيم على الأمن والبصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi sant yàlla cant yàlla ci moom ñu julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoom ak ay saxaabaam waaye di ñaanal ki nga xam ne doctorat yu Cheikh al Khadim muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci gërëm ko di ñaanal ki nga xam ne moo doctorat yu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi te gërëm ko waaye di ndokkeel jullit yëpp ak taalibe yëpp rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo ay di Cheikh al Khadim ci weeru màgg wi weeru tedd bi mu mel ni bu ngeen gisee jotaay bi fii ci Afia TV ñu fas yéene ànd ak yéen fas yéene amal ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dana aju ci mbirum màggal bi muy ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko dippee yoon màggal jaamee fii ci Afia TV tey nag ñu fas yéene ànd ak kenn ci borom xam-xam yi muy Seydou Mouhamed Lo ñu fas yéene waxtaanee ak moom lan mooy tawxiid ak ngeneeli tawxiid ak naka la ko Cheikhul Khadim doon dundee balaa loolu rek day jox ki nga xam ne mooy Ahmadou jotaay bi mu daal di ubbee jotaay bi ci xasida yi ginnaaw bi ñu yow la incha allah. بأمنا حفصة البين أبا وبينما يجوز سوء ونكد بأمنا زينب زي ما سهر مني وما بتن وجحني وزر بمالك وسافه وأبي عنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل عبدي محمى والنفي يجعل مثل خيس الكرمان بجاه إسرافيل عبد حسن ولتكفني أهوال يوم قمة بجاه عسرائيل كل يا جميل ذو الآيات وكذا بعد الرحيم واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمعه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات وبرب والعذاب وبالبسارات وبالسرور حد مماتنا وفي النزور وسلما على النبي وآله مع سعاب النجب واغفر لوالدي واغفر للجميع لي وجملة السعاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا رب يا والتب بنا وقونا وكن لنا وعب لنا حسن الختام ربنا والتب بنا وقونا وكن لنا وعب لنا حسن الختام ربنا
وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. ok jërëjëf sëñ Mouhamadou Yada ñu ci njàng bu am solo moom ñu mel ni jotaay bi yaakaar naa ne taaroo woon na waaye gën naa taaroo mu doon nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax ci barke sëriñ bi li nga bëgg ci xas yu day suñu borom defal la ci lu xaw a jox ko ba fépp fu ñuy dégg jàng kër xel jërëm ñu dégg la fa ñu ngi lay nuyu tamit ziar bu baax a baax di ñaan sëriñ bi nangu liggéey waaye di nuyu bu baax ak ziar bu baax suñu Mouhamed li nga xam ne moom laa bokkal jotaay bi fas yéene war a seq ak moom waxtaan bi kon barke suñu Mouhamed da ngay daal di nuyu rek ba léegi daal di tàmbali waxtaan bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون والصلاة والسلام على سيد الأولين وعلى آله سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وعلى خير خليله أحمد رضي الله عنه ولجميع المسلمين والمسلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكبير الأختاني من زيارة زيارة بيسيا فمدينة من الحقام ومن يعلم تمام قويلكم خلق بطمع عليها حمنا الله بيتي لكي يعلم الإسلام ويدلك الجامعة على القرآن سينا لكم تروى عافيتي في سيدي يعمل الملك لن تكون لك يعمل بجعلنا وكنتم من يتفعلون بيان وقاولة بركة شيخ الله لكن بني شغل من يجب نحن نقول من الذي يوم في مطمئن يعني جدا على يجب زي جدا الجنس مقام من أدنى نوع من الجنس كي تكاي حروي لين بجعلنا والله متخوف tasaare njàngale yu diine di tasaare itam jikkoy gaa yu baax la su boobaa ñoom suñ ëppee fee rek lu bare bare ba maa yàq wala kon ñu mel ni ñun yéen baax na fi ngir buntukaay bu déngu buntukaay yàqkat yow ngeen di ci defar bu ñu yàq ñu lay def bu leen xeeb benn bu leen di seetaan wala ñaar bu leen ko xeeb ndax Nabi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na kenn dindi ko ci yow moo gën addina ci biir addina boo ko amoon dépensé ko ci yoonu yàlla ngir dindi kenn nit moo gën yàlla loolu liggéey bu rëy dañuy def ci sant bu baax baax day ñaare tam liggéey bi ngeen liggéey ci màggal bi da ko liggéeyal sëriñ bi yàlla wax na ko loolu di kenn kon dañoo taxawee boobu ok jërëjëf sëñ Mouhamed ci nuyu bu am solo ak ñaan yu am solo yi yàlla yàlla ñu ko defal ko lépp ndax la sëriñ bi dëkk kon laaj bi njëkk bi rek nga leeral ni danañ may taxit ok jërëjëf sëñ Mouhamed ci daal boobu solo boobu xam naa du ñu dugg ci maanaam loolu naan ñu wax ay wax yooyu duñ ci dugg boobu waaye rek maanaam li nga xam ne mooy tax a ci la ñuy def moom bu diine ne tawxiid loolu la ci jóg parce que tawxiid baatu arab la mooy wéetal yàlla ci mbir yi wéetal yàlla ci mbir yi ndax yàlla neewoon na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun kon loolu la wax la mooy kon te jullit bi lépp activité bi muy def ci àdduna bi mu mën a doon daf cee war a jiital loolu nga xam ne ni ko yàlla sant la nga war koo def bu ñu si jiital tam bu ñu si jiital leneen mooy tax itam mu am ci ñaar yi dana ci am tam lu mu ndax ñu ngi leen di jël waaye itam dana ci am fay borom kon mbir mu mën a def moo xam jaamu yàlla ñu def moo xam yëngu yi muy def même sax ñi sant Mbaye ñi sant Saabu tey boo ci mun bool di jëfandikoo xam nga suñu borom moo wax ne kulu washrabu nga jëfandikoo loolu da nga ci am bànneexu laaj bi waaye itam dañ ci am yoonu yàlla moo tax itam loolu itam ñu mat di bàyyi xel ne kon daal kenn yàlla ci mbir mi ñoo xam ne itam daanaka bokk na ci li tax yeneen ci jiitu na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp daanaka indi woon ay charia ay loi yu ñuy àtte moom nangam nangam donte doon nañ réglementé seen population waaye li ci ëppoon solo ci liñ doon woon nit ñi mooy baatu tawxiid boo waxee ndax nit ki boo ko xasee xam mbir ba nangu ne moom rek la lu ko loola sant lu ko kooku sant dafay daal di nangoo def moo tax ñoom ñëpp daanaka li ci ëpp ci wàllu boobu lañ doon jàngale
bokk na ci itam li ñu wax ne moo tax ñu dund aljanna ak sawara ndax nit ki saa bu amee tawxiid mooy këram fayam mooy aljanna waaye saa bu amul tawxiid nag ak jëfam lu baax ci kaw du ci amul fay mën na caa am nag ak nit ñi leneen waaye du ci am fay borom mooy kon li tax nit ki di def li tax nit ki di def wala li tax muy wax loolu la ñuy def tawxiid mooy kon yéene jëm ci am daal bu jëmee ca boromam bi ne kii ku am tawxiid la waaye bu jëmee ci leneen nag ñu ne kon tawxiid bi jëm ñëpp foofu boobaa nag shirk day daal di moom suñu borom ko ñu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk gis nga kon boobu muy lu am dana bàyyi xel mooy kon nit ki saa bu defee jëf joo xamante ne bii def koy dugal ci wedd yàlla rek bu defoon ci lu baax day daal di maw mu war daal koy wax kon daal kon day mel ne gunóor la boo xamante ne bii day yàq ñebe moom shirk moo tax suñu borom yonent yi biir ñoom yëpp ci aadama ba ci yonent yàlla noor ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo seetloo itam fukki at yi nga xam ne moom la nekk màkk yëpp bokk na ci li ñuy xàmmee aayaat Qur'aan yi nga xam ne madaniyaat yeeg makkiye yi mooy makkiyaat yi ci ëpp day focaliser ci bari ci mbirum tawhiid ci wàllu pas-pas lay am ci wàllu pas-pas nga xam ne kon fukki at ak ñett yooyu yëpp mu def Madina Makka kon ci wàllu boobu la doon ñaareel bi itam bokk na ci li suñu borom duma yéefari ëllëg shirk boobu daanaka mooy base bi ndax am na fu ñu waxee ne innahum kaanu idaa qiila lahum laa ilaaha illa allahu yastakbiruun istikbaar bi ñuy def mooy weddi gi ñu weddi baatu laa ilaaha illa ndax xam nañ lan mooy laa ilaaha illa ndax suñ ko comme ci seenu làkk la alquran wàcc boo ne leen laa ilaha illa allahu te ñoom ña nga woon ak ajaala laalihata ilahan waxida inna hada la shay'un ajib gis nga leen ca teg mooy kon day mel ne moom bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ne leen yàlla kenn la ñoom loolu dañ ko def mbir mu garaaw moom tam Muhammad day woote woo ne yàlla jenn la mooy yàlla yëpp la bëgg a def ñu jenn daanaka kii la nag li mu wax ëpp na nag inna hada la shay'un ajib wala ujaab kon astaghfirullah ci loolu kon ci ngay dégg ne kon ndekete tawhidullahi mooy kon def ko muy kenn ñaareel bi itam delloo ko itam mbir yi mooy yëngu yi nit ki def yëpp mu xam ne da koy def ngir jël borom bi loolu ku ko def rek sa tawhid rafet na yaa kenn mënu daal génne ci itam ci al-muwahhidin te ñooñu itam suñu borom tagg na leen tàggat leen ndax ak ubudiya mooy baatu nekk abdullahi nit ki mënu koo def te loolu génn ci moom baatu ñàkk wéetal yàlla ci ay jëfam ak ci ay waxam moom sa Cheikh Khadim itam gis nga lim daan adressé woo abdullahi mooy ki nga xam ne jox na yàlla li mu moom wa xadimi rasulihi te itam di topp ab yonentam di ko roy ci nam doon jaamu yàlla mooy ñaari bàcc ci Cheikh Khadim kon daal ñu xam ne tawxiid daal ci gàttal mooy kennal yàlla ci mbir yi kennal yàlla ci mbir yi wala wéetal yàlla ci mbir yi loolu nag lu ñuy wax lu ci ëpp ci xol lay def mu nekk lu jafe xam ndax nit ki mën nay def lu baax wala it léeg-léeg sax nit ki mën naa wax baat bu ñuy shirk ci làmmiñ waaye fekk ci pas-pas bu shirk waaye loolu itam lu jara moytu la ndax nit ñi amuñ ràññee amuñ ràññee moytu ko ngir dindi tuuma waaye jaageewul ni nit ki saa bu defee wala mu wax baatu shirk rek dañ koy jàpp moo shirk bi gën a mag mooy li nga xam ne waa ji da koo fas xam ne lii muy def mu def ko te yàlla boobu loolu bi gën a mag ndax léeg-léeg nit ki mën naa def jëf joo xam ci zaahir bi dafa rafet lool waaye nag shirka nga ci biir ndax def ko te yàlla léeg-léeg itam nit ki mën naa wax lu rëy loo xamante ne bii moom ci làmmiñ moom shirk la waaye nag mën naa bañ a yegg ba xool ba waaye teewut su boobaa nañ ko ci yee waxtaan jàng waaye buñ la ko yee dangaa bokkaale yàlla rek yàq da déedéet laaj ko lu tax nga wax lii ndax jàngalekat yi comme ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak keneen ku mën a doon ci nit ñu baax ni nit day def dara ci seen kanam ñu laaj ko lu tax loolu lépp dañuy testé ba xam moom ci ban pas-pas la ko def su fekkee ne yàllaa tax mu di ko def waaye nag dëppoo wut ak diine mu ne baax
nangam nangam mel ne ki ñëwoon si Abdou Lahad am mbégte ci moom ba daal di yëngal yaram bi fecc jiwet la tànk yi mu daal di ne ko lii nga def ñu dootu bi waaw ñu ko nangam nangam waaye dafa laaj si ñoom doo mën a sa yaakaar na waaye seen sama yaakaar naa bu ñu seetloo rek yaakaar naa ci jamono yu weesu ñu juróo li doon gis ñu ko ñëwoon ci moom yaakaar naa doon si kan ñoom tàmbalee muy ci rébéné ko maanaam mbàkkee yàlla la boo xee loolu sëñ bi daal ci sens dana ko ñëwal nga def ko amoon ko ne maanaam benn boobu rek maa am suñu bopp mooy mooy firnde li ñu doon wax léegi waaw mu di am solo loo xam ne jàpp naa ne bu ñëpp defal na yaakaar naa ñu xamutoon maanaam dinañ xam waaw bismillah ndax am na ñoo xam ne ñu mel noonu ñooñu baatu yàlla ne ñuy wax ku leen moo woon bu wéet ne leen jan yàlla yi lan nga jubloo wax ñi ci ëpp bu mën a ñëpp nag ndax waaye ñi ci ëpp buñ la leeree da nga xam ne jubluwuñ ma yàlla ñii ndax xam nañ ne moom kañuy wax ne ko yàlla nga da léegi balaa yàgg bu fàttu si ni bët wala ñoom ñu fàttu ci ay bëtam kon loolu itam lu mat a bàyyi xel kon tawxiid daal ci gàttal mooy li nga xam ne yonent yi jiitoon sallallahu alayhi wa sallam yëpp ci lañ doon woote moom itam li mu ñëwee itam ci diggante na ñun lépp ci la doon woote nit ku baax koo gis tam bu tëralee dara loolu lay jëkk a saxal ndax mooy fondement diine saa bu yàqoo rek lu baree bare lu nit ki tam ca kaw day daal di yàqu ndax yéefar yi am na ñoom ñi ngi def jëf yu baax dimbali ay nit di nangam ndax am na ñu yor jikko yu rafet waaye nag la tax jëf ja yàlla du ko mën a nangu dafay dem bu ëllëg loolu mooy ñàkk pas-pasu tawxiid mooy kon yàlla taxutoon ñoom nitam nit rek lañ xool ci jëm ba tax ñu def comme xëy na kii toog moom mënees naa yaakaar ne loolu bu ñëwaatee ok jërëjëf sëñ Mouhamed ci leeral yoo am solo yi yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ay bàyyi xel jotaay bi jàpp naa ne képp koo xam ne julli nga ko rek faaw nga ci jëlee ab dars boo xam ne da nga ko mën a jàng loolu dañu daal njëkkante ak waxtu bi rek ndax dem ci deuxième année bi deuxième laaj bi mooy lan mooy ngëneel di tawxiid dana ko xam ne ne tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne mooy gën ci xam-xam yi comme ni ko Serigne Touba waxee ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi kon ngëneeli tawxiid si nga xam ne nga ñëwal ci rek waaw kay moom comme li nga dimbale woon ci béy la moom loolu moom Serigne Touba ko waxal boppam kon nag képp koo xamante ne nee nga Serigne Touba nga yaakaar li war a jiitu ci yow nag mooy xam lan mooy tawxiid nga wéral sa pas-pas ba pare ndax itam ndénkaan yu bare gis nga ko ba ngay def ca faqaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firaw wa mirya la waxoon ci njëlbéenu ko soo bu Shubaan si ma demoon suñu borom itam waxaat feneen ci beneen aaya ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum lamnu wa hum muhtadun nga xam ne mooy ki nga xam ne gëm na yàlla waaye raxu ci shirk te zulm jooju ñu borom xam ne dañ koy tekkee ne shirk la ci dugg alladina amanu ne gëm nañ waaye nag seen gëm dara rax ko wala yalbisu daal di ne ñooña danañ am sécurité ci seen àddina kon jàppal ne kon nit ki boo amee ngëm yàlla bëgg a takk téere mën na koo baax yenn muslaa yu bari itam suñ borom dana ko ci musal ndax suñ borom da ko wax daal ne itam suñ borom da koy defal al hidaayatu wahum ñoom ñooñu keppit nag ñooy ñi nga xam ne muhtadun ñooy ñi nga xam ne ñoo gindeeku ci yoon nga xam ne moom la suñ borom bëgg bay yonent yàlla Yunus borom gis nga itam ba suñ borom di wax te la ko muccal mooy ngëm gu rafet kon dana tax a mucc mooy ci suñ borom waxee ne wa Zannuni id dahaba mughadiba fa zanna an lan naqdira alayhi fanaadaa fi zulumaati an laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina z-zaalimiin dafa woo suñ borom kenn ko daal di koy delloo sellaange ba yàlla ci moom ci ay melokaan suñ borom daal di koy xam ne doonaahu minal ghammi wax mooy comme lu amoon solo kon ba mbir la moo xam ne dana jox nit ci kaaraange ba dara du mën a wax ci moom waaye kon dana jox nit ci tam lu mu bëgg borom jël ko ci loolu suñ Seexul Xadiim moom da cee joxe exemple bu ma ëpp boo xam ne mbooloo la wut ko ay def te fexe ñu lal suñu borom laal mu bàyyee leen yàlla loolu itam pas-pas bu kawe la boo xamante ne lu mat a roy la
Abu Hurayra itam ñett na ci xadis bu wér boo xamante dafa wax ne képp koo xam ne xëy nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir benn bis ci benn yoon ci bis bi rek yaa ngi tolloo ci goreel ci jaam donc kon mooy la ko yëpp bi ñuy yëppal yàlla di ko yëpp sa xol rek lu teg ci jooju rek tuyaaba lay doon di ko xamante ne di la suñu borom di dimbal ko kon daal moom daan ne man maata dafay wa ya'lamu laa ilaha illa allah daxalal janna ya'lamu mooy mu iqraaw nga ko nekk xam ne yàlla rek lañ war a delloo lii loolu ko def dama dugg aljanna xam nga kon mooy dana waral tàbbi aljanna dana waral bari tuyaaba dana joxe sécurité waaye itam dana jox nit ci lim dugg borom daal dana koy fekk jënd kon yooyu lan la ñu ci ay ngëneel la waaye du lépp ok jërëjëf sëñ Mouhamed dafay ci ngëneel yi maanaam muy ngëneel yu am solo yoo xam ne indi na ko képp yow nga xam ne yaa ngi fii tamit da ngay fexe ba nit ki di wax nga xool la nga xam ne lépp maanaam moo cay jariñ surtout wax yoo xam ne lépp njariñ la su ko defee nga daal di jël njariñ loolu daal koy jëfandikoo waaye muy lu am solo rek doyloo gi sëriñ bi doyloo yàlla tax na moo waxoon ci xasida boobu waxoon ne xasida qaalu yakkan taqul hasbi rabbi waktafaytu bihi wala sawabu ya xayral ilmi wa diini yoon bi nga xam ne maanaam am na ñenn ci ñoom am na ñuy sàpp ci moom mu xamaloon leen ne leen suñu borom doy na ma ko doyloo naa ko te yaakaar moom da dul xam-xam ak diine kon xam-xam boobu mën na su ko wax te doo jëf tawhid kon jërëjëf suñu Mouhamed ci leeral bu am solo boobu beneen point bi mooy diggante Serigne Touba ak tawhid naka la doon dundee tawhid muy tam muy lu am solo loo xam ne jàpp naa ne sama classe bi bëri réer nañ ko bëgg nga indi ci ay leeral rek incha allah. waaw loolu moom képp kuy jàng am mbindam te yàlla may la ak firi ci làkku arab moom doo gis ne fi may njëkk a tàmbalee rek mooy sëriñ bi moom kenn ko xam na ne amu doon sago ci bëgg ci cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa nit ñii di woote ak bëgg ko moom sëriñ bi lu ñu ko bëgg rek moo ñu ëppoon pas-pas ci diggante yonent bi ñu waxoon sëriñ bi diggante ba borom waaye mosoo gis fenn mu ne jébbal naa ma bopp ñu dul sallallahu alayhi wa sallam aslamtu nafsi saa bu ko waxee lillaahi la wax daan na nag waaye saa buñ jëm ci ñu dul sallallahu alayhi wa sallam baayaatu la joxe ko baayaatu xëy na rabbil wal qalami aslamtu nafsi li rabbillah sharika lahu kon mooy loolu da ngay daal gis ne li ñuy fonk ñu dul sallallahu alayhi wa sallam yëpp li ñuy fonk ñu dul sallallahu alayhi wa sallam lépp lu tax ba mu jaraatul benn arab lenn lu ñëw jox ko palaasu suñu borom ñun tamit kon bëgg bi ñu woote suñu diggante moom itam foofu yàlla moom lañu war a way buñ bëggee aju bi ñu aju ci moom mu nangul la ko waaye fekkee ne da ngaa bëgg a jot sa biir ci moom bëgg mu fasal la ko ca fasukaay bu mag la wax daal da ngay ko roy ci lam bëgg da ngay roy ci lam bëgg bu defee di seexaar gis nga dañ li gën ci li nit ki di zikr mooy laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah laa ilaaha illallah mooy mbir yàlla moom bàyyee ko yàlla muhammadun arsalahu ilaahu li Muhammad wax ne noonu la war a jaamoo ko jaamoo loolu am na benn ci gàttal ñu taalif la ay téere yu bari yoo xamante ne bii damay wax ne buñ bañoon coow lu bari téere boobu mu taalif ci tawxiid te muy mawaahibul quddus téere boo xam ne moom Sanusi moo ko defoon ab nasr mu ñëw def ko nazmu ba pare nag am ci yim ci dolli am ci yim ci diggantewaat wax na ko ci commencement téere bi léeg-léeg moom mu dolli wala mu defaat ak leeral ñi nga xam ne ñoo fii téere boobu bokk na ci yim taale tey lépp tawxiid di ko xelal ñaareel bi itam aqida ash'ari la loolu itam dinaa ci taxaw ndax am na yeneen bokk yu wax yoo xam ne dañoo jàpp te comme li dama ko yàgg wax saa bu ma ba may nëmb ko ni ba léegi nag noonu laay doxee mooy saa bu ay wax amee ak wuute am ci borom xam-xam yi li ko Sëñ Tuubaa wax man moo ma gën a bay ci gën a wax ne dul moom Sëñ Tuubaa nag bu fekkoon ne aqida ash'ari du aqida ahli sunna wal jamaa bu ci dund bu ko jàngale ay
doy na sëkk jëru ko sax kenn di ci warante romb nit mu naan la ab bidaay wala ahlu sunna wal jamaa jëru mooy toll ndax sëriñ bi moom sëriñ bi am ci yàlla même ñooñu wax xam nañ ne am na ci yàlla te aqida boobu la doon doxee ci la doon jàngale ci la boo xam ne tam téere boobu ma lay wax nii moo wax ko tuddee si tam ci la ko taalif kon dam naan aqaid as-sunniya mujarradatan an furan wa murya ba pare di bind ci ash'ari kon da nga ciy déggee ne ash'ari kon ci aqaid sunniya yi ci la bokk mujarradatan an furan wa murya jooju itam am na ci aqida ash'ariya te loolu bu dul sëriñ bi sax ñu jamonante woon ak imam ash'ari yëpp dañ koo seedeeloon loolu waxoon ne aqida la boo xam ne dana bi ñu ci ayib la ba tax booba ñu ñëpp jëfandikoo woon ko yëmut ci loolu boo demee ci risaala tudde ko suma diimoon faydul ganiyyul mughni la ko tudde faydul ganiyyul mughni nga xam ne waaw tarjumaan bi mooy loolu ñu wax waaw tarjumaan bi ñu jëm ci xam laa daw ñuy dugg ci jëm ci sax baat yooyu loolu way na ko te tarjumaan bi boo xoolee abu subhanallah imam ash'ari donc moom la ci jàngale loolu kon day beneen tegtalaat ci ne aqida ash'ari yi ci aqida ahlu sunna wal jamaa ci la bokk ndax doo wax ne Quddus boobu dem na yaakaar naa 650 bayit mat na ko jadbatu sigaar an laib loo xam ne day yëbb xale bi dana ko am ko loolu itam d'accord na ko def lu ummatul muxtaar noonu la ko tënk muy téere tawxiid moom itam boo xamante ne bii bu ndaw la waaye itam lu daanaka li tawxiid di làmboo li andi na ko muy daal kon moom aqida ash'ari la yoroon kon képp koo xam ne yaa ngi aqida ash'ari yi itam mën ngaa dalal ko xel bu baax a baax bu la kenn mën a li ñuy wax ñu ci ay xalaat wala yenn ba tax nga jàpp ne aqida ash'ari bi te bokk na li ñu war a jàpp dañ di jàpp beneen bi itam da cee wax nag woote ci soññee ci wàllum tawxiid woo ci nit ñi ñu bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax man doon na gayrallah joxoon bëri bi su ne joxu leen ko nii rek mu nekk loo xamante ne bi xabaar la waaye li bëyi di joxe mooy nit la koo xamante ne bi li mu bëgg a jàngale du la ko forcé dala koy joxoñ rek bàyyi la nag yow boo ko dee yàgg a wax bu dee xamoo maanaam ni da nga jéem a def suñu wax man yéen a sëñ bi def li wax bu ko defee nag boo ko xamee sàmm ko li xam teg ko da ngay daal di indi résultat mu sellal suñu borom bàyyi ko sa bopp man war na gayrallaah yughni aw yadur fa daaka fi daarayni du kat din wa dur mooy ku jàpp ne suñu borom nii kat am na keneen kuy jëriñe wala kuy lore ku dul moom moo xam corona la moo xam état la moo xam lu mën a doon rek yàlla rek mooy jëriñe mooy lore bu tee rek nga jël say matuwaay yi nga war a def waaye nag wut ñu koy tëb ba tënk rek ci li nga war a def nga ñàkk ko mën a def defal mu la ndigal yàlla yi moom feebar mënu koo mën a teew ndax nit ki bu tëddeen ci lalam sax ma wopp gis nga ko julli gi moom des na koy def day sant yeneen ñi ci def nga xam ne kii attanu ko la mën nañ ko tey gis nga bayit xasida ko lépp tawxiid la adur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani adur wa nafu min alzabbaari laysa min alfujaari wal abraari nit ñu ko baax a baax ba yeggale loo xam ci keneen mu nit la doon yàlla da caa am adur wa nafu min alwahaabi laysa min al a'daai wal ahbaabi ndax rek moo am al rajul al baar wala rajul al faajir wala al adl wala al tabiix ñii nag nee na indi ci kenn koo xamante ne bi loraange mën naa jóge ci moom jëm ci kaw ko yàlla àgg ci dëgg la xam ne kon loolu itam tawxiid la boo xamante ne bi yaqulu ahmadu lfaqiru jidda aquba wil qaadili yurda li yàgg na adina yow la laa daa muy dama yoonam sax ci la ko defoon hada wa inna yawma du ridaa'i billahi rabban faqa bi sanaa'i dëgg la kon nangu naa dama ci aw doxinam loolu lu yàlla dogal ci man day yëpp sëñ bi daa delloo jubal ci tawxiid jeex na wa bi hudal islami diina wa wasatiyin wa bi muhammadin nabiyyan wa rasul loolu lépp day tegtalewaat ne moom ci
ci tàqale bi moom mosu koo sàggane mosu koo caaxaan itam te itam jamono bi ci def ñu ci doon soññ li nga tudd léegi ci xaalu li yarkat am na ci ñeenti bayit yoo xam ne ni boo ko jàngee rek da nga xam ne kii moom tawxid bi doon dund bu sori la te mooy xaalu li yarkat li abwaabi salaatin fal jawaaiza tugni innama xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi loolu moom dara gën koo tax yàlla doy na ma sëkk tey doyloo naa ولست راضيا غير العلم والدين العلم والدين bi nga xam ne nag moo lay yóbbu ci mën a kennal yàlla mën a topp ay ndigalam bàyyi ay tere itam nit loolu aw ma ci ngër loolu yeneen doxalin bu mën a doon rek gërëmu moo ko te itam aw ma ci ngër maa ne walastu arju wala arshaaki wa maliki li annahu jalla yuxni wa yunjini moom itam adru wa naq moo koy dafay teg tegtalewaat daal di waxaat ne am ne ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masaakin mooy képp koo xamante ne ni am nga nit ci boppam ku mën a doon rek am nga loo xam ne lott nga def te keneen la koy defal nee na nag kooku man laa koy bàyyee sama mbir yàlla mi nga xam ne nag moom mbir yëpp moom laay bàyyee yeddi yi li mog nin sel min naafiin sama laa litraahima ta'ti min ko may tiili ba tey rek delloo ñëpp di xàq suñu ko bàyyee boroomam ko jaar te yoon sàkk waaye bu ñu jàpp ne keneen ak ko war a defar te gis nga lam ca waxaat ne in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watanin daawtu dal ayni xabla raisi mooy amul arsi rek li nga waxoon foofu mooy xabla raisi bi doon mooy comme ki nga xam ne moo doy ci samay mbir daan وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المقوم ما شاء أن يتقين mooy amal lu ko neex ci nam ko soobee wala nam ko neexee kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bii tax ñu dem na ci wéetal bi wéetaloon yàlla subhanahu wa taala am na xasida bi tënkeewul qul huwallahu ahad commencement ba ma nga teex na أولي لا إله إلا الله محمد أرسله الإله كبير ما يوحى له السماوات والأرض وما بينهما مما بدا أو كتم سنبرا من يردن وقال بدك ولا الله من تنبي لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديم لمن تقديمه عهدا تفضل يا غرناني لا بس del ak tawhid waaw del ak tawhid bindam lépp boo ko dee xool lépp la ndax xam na ne mooy cosaan bi nekk boo gis ne itam man jàpp naa ne li tax ab liggéeyam yëmut ak benn liggéey pas-pas boobu ma lay wax tawhid bu set bi yoroon daf moom bu doon yonente moom te premier lay bokk mu ne mën naa bokk ci biir waaye ña yonente yi gën a bu fekkoon ne bi ñuy ñëw ci biir yonente yi la ko suñu borom boole yàlla xam na ne dana bokk ci gën a dëgg la ndax li mu foggoo ci nag ak pas-pas bu kawe bi mu yoroon wax dëgg yàlla moom ñooña rek nga ko xamee woon dëgg la macha allah suñ nga xam ne ci yaakaar naa yooyu nga xam ne waaye nag yaakaar naa ne nuur na lu gàtt ci zahir waaye fees na del ak ay njëriñ ñu ngi ñaan bu baax jëree gën a ñaanal suñu borom dina yokk xam-xam bi gën ko barkeel mu mel ni xataay waxtu bi ni mu demee la rek waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye ñu ngi ñaan rek lépp loo xam ne wax nga ko fi rek yàlla na ñëpp bokk ko jariñoo ci barke bu alxuraan ak xasida kon sëriñ bu defee nga daal di def sa kàddu gi ñu daal di tàggatoo incha allah. waaw di sant bu baax rek say wax ne gàtt gi man day mel ni moo ma ci gën a ma daw loolu ndax jamono toll na foo xam ne bis boo ko defoon mu guddi boo ko dugalee ci jumtuwaay am na ko 30 minutes sax nga def ko ci moom moo tax kon mu gën a tënk rek ñaareel bi itam
waxtaan yi li ma gis léegi conférence yi am na solo waaye jàngale ci méthode conférence fi mu ne nii baax na loolu ndax ñi réere seen diine te réere seeni farata bari na te jàpp naa ne ci làkk wolof fi mu ne nii tey nga toog 30 minutes yoo xam da nga ci jàngale lu mel ni jàpp jàngale ci lu mel ne tawxiid jàngale ci lu mel ni julli jàngale ci nangam côté boobu jàpp naa ne yéen ñi yëngu ci kii na ngeen ci gën a bàyyi xel na ngeen ci gën a bàyyi xel ndax fi mu ne jamono tënku na te ñi xamul bari nañ bari na te it dañoo bëgg lu baax dafa bari ñoo xam dañoo bëgg lu baax te xamul bu ko defee nag buñ dajee koo xam ne xamut ba pare day wut mbooloo mën na leen a réeral asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Mouhamed Lo ci maanaam waxtaan bu am solo boobu waaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom gën a xam-xam bu baax waaye di sant bu baax sëñ Mouhamed Al-Yadaali ci maanaam njàng mu am solo boobu nga xam ne jàngal nañu ko ci jotaay bi muy njàng mu am solo moom tamit di ko ñaanal waaye di ziar bu baax suñu cameraman muy Seydina Aliou Samb waaye di ñaanal bu baax mbooleem jullit ñi talibé yi ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàccaayu magal bi ñi nekk ci bitti ñu bëgg a màggal si suñu borom defal leen yoon wu jàppandi yoon wu ànd ak jàmm ak ay xéewal defal ko ñi nga xam ne itam ñu nekk ci dëkk bi suñu borom may leen xéewal yaatu loolu yoo xam ne danañ ko mën a liggéeyee ne Serigne Touba ci màggal gi te yàlla maanaam Serigne bi nangu ko di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ndéggi bu baax ak sa yaay ñi nga xam ne ñu baaxoo topp seen site internet bi di Afia TV di wax ne rek ngeen wéy dañu topp fii ci Afia TV ci yoonu màggal ci yeneen waxtaan ci yeneen bërëb incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh في الدار